ci seen portrait à la sénégalaise bu tey bi ñuy waxtaanee sëtu maam Thierno Birahim Ndamal Daaru doomi Seydina Ousmane Noreyni doomi soxna Penda Ndaw maam Thierno Birahim mu mag ma nekk di rakk ci Serigne Touba Mbàkke Mbàkke Pire la ñuy waxtaane tey. caaxaan yi bari na ci réew mi lool nag pom yi bari na taxawaalu bi bari na yooyu yëpp waaye ku ci xam ni ndaw gi nekk ci yow ba nga man ko ba di ko def bu la leeree ni bis dina ñëw nga tëlee ko lool ndaw gi dafay jóge la nga am ci ndaw mu néew mu bari la ci ëpp da nga ko jël delloo ko ci sa diggante ak sa borom te bàyyi pomeeg caaxaan yu bari ak taxawaalu bu bari. mu ngi gane si àdduna le 14 août 1972 ca Ndar ginnaaw ga mu génn Sénégal ngir xami leneen xam li xew feneen mbokk yi tey ñu ngi waxtaane ku mag ñu ngi waxtaane ku sénégalais yi am cofeel ci moom muy maam Thierno Birahim Ndamal Daaru. bëri ni ñu tudd maam Thierno waaye néew na ñu ñuy woowee Ndamal Daaru ca njëlbeen faw ngeen xam ne ba mu tollee ci wuti xam-xam ak am-am def na ko na mu waree diggante France ak Italie doonul ku ñu fay laajte surtout Serigne Touba bi am rapport bu extraordinaire ak ndaw ñi dafa am lu tax ndaw ñi riir wutali ko li ñu ko mën a seedeel ci ay taalibeem li ñu wax muy baax tabe soxlaalul dara taalibeem te taalibeem bu am soxla mu taxaw ci mel ne bosam la muy bànneex mbaa muy naqar générosité maam Thierno foo toll dégg ko ci ay taalibeem ak ñi ko doon. waaye ci fàttali ginnaaw bi mu nekkee bitim réew doon ut koom ak xam-xam ngir xam àdduna ngir mën koo mën a dimbale ay ndaw réewam ba ñibbi si jotee rakku Serigne Modou Kara bi dafa dellu siwaat ànd ak magam di ko liggéeyal te it di ko jàppale ci sas wi ñu sémbu mooy foddataat ndawu Sénégal ndaw ñi it déggal ko te it am cofeel lool ci moom ci la maam Thierno dal di tàmbalee wër Sénégal fépp fu ndaw nekk mu fekk la fa ngir waxtaan ak ñoom am discours bu charismatique rempli de sagesse et d'enseignement ndaw ñi tàmbalee gis leneen lu yees lu ñu daawul gis ci kilifa diine wàcc ba tolloog ñoom di wax lu ñuy dégg di ko jëfee jëfin mu ànd ak teggin te it di leen wax dëgg goo xam ne dina tàngal seen nopp waaye suñu wéetee xam ne kii dëgg la ñuy wax borom daaru lancé concept bu ñuy wax œuvrer pour Dieu à travers les hommes loolu daan ko dimbale muy nettoyer armée yi di defar ndogu ci weeru koor di ko jébbal ñi amul ndogu gratuitement di nettoyer l'hôpital yi te it di dimbali ñi nga xam ne dañoo nekk ci jafe-jafe financièrement fu ñu mënti nekk ak fu ñu mënti bokk waaye it di assister prisonniers yi ci anam bu mu mënti nekk maam Thierno Birahim neex nay ree waaw kay ni ko photo bi di wane ne ku neexi ree la waaye ku ñeme dëgg la fu mu ko fekk fa la koy wax bokk na ci ñiy jël kàddu ci ay biir taalibeem nan leen wattandiku leen sàngara wattandiku leen yamba wattandiku leen lépp luy nuroog seneebar ndax li ma leen bëggal mooy ngeen tekki ba mën a dimbale seeni waajur waaye it mu nekk ku réaliste bis dafa am benn taalibe bu ñëw seet si ko ne ko dama amee góomu robaale dama bëggoon nga ñaanal ma ci maam Thierno jug taal otoom yóbbu ko ba l'hôpital ñu désinfecté góom ba nettoyé ko mu ne ko del dikk di jël rendez-vous ba keroog muy wër lii firndeel na ni ku am pédagogie la générosité maam Thierno ñépp a koy wax am ay taalibe ak ni ñu day yépp nga mën a xàmme ñépp koo gis yemale kook sa bopp jaar ci turam ku am tiis mbaa mu am bànneex nga bokk kook moom xaaroo dara ci say taalibe musoo woo sa taalibe ne ko defal ma mbaa nga jox ma nangam au contraire maam Thierno mooy yëkkati alalam di ko bokk ak ay taalibeem lépp lu mu am bokk na ko ki taalibeem magi maam soxna Xadi Mbàkke ji toog ba jëmi jamono mu génn Ndakaaru dem Sikori nekk fa définitivement nekk ci tool yi di bay waaye terewu koo am ay projet yu dul jeex Sikori mu ngi nekk à quelques kilomètres de Daaru Musti lii may wax kàddu borom daaru la ci taalibe yi li ma leen bëggal mooy seen réussite fonk leen seeni waajur liggéey leen jubal tey dëggal wattandiku lépp luy sinébar muy drogue wala alcool moo waral taalibe yi am cër bu ñu am ci moom ndax sëriñ la boo xam ne doxewul sëriñam waxewu ko dafa bëgg taalibe yi am lu baax di def lu baax ba moo waral mu jël daayira yi di leen amal samedi ngir bañ ñi jokk ci moom di dem ay boîte de nuit wala di def lu dëppook safaanu l'islam maam Thierno ay taalibeem ci bëgg lu baax la leen yar ci bëgg sa bopp la leen yar ci nangoo liggéey am jom ak it généreux la leen yar kii mooy borom daaru yal na yàlla guddal fanam jërëjëf Mbàkke